waxtu waxtaane borom Tuuba ngi bismil xadimi barkeb ku màgg ki ñu ànd ak waa daaray ëtt waxtaane borom Tuuba jëm Poroxaan siyaare ji soxna Jaaratullaahi Mariama Bousso waaye jaar naawel xoola sëriñ Mbàkke Ndaw xasaayid ak weer yi alalu borom Tuuba maska la lal noonu xoola suñ Cerno Lo kennal borom Tuuba ak a pàgg kii am na lu muy wax de suñ Mor Njaay sama waa ji cey Mor a ngi Mor a ngeenee am na mu des ana mu bokk ana Mor mooma xoola ko suñ Musaa Njaay mu faa taxoon bisri kennal borom Tuuba kee ak a doy waar ak a doy waar ce jëwrin suñ Saaliw Faal jaawu borom Tuuba xool ko nee na kaala la laal de ak a doy waar kii ana Caam Njaay li batu na génn leeral war nga ko de ak Sidi Jaxate war nga leen lool sax ana gars yi suñ Mor loo wax ci jëwrin nga de lu fi yàqu jëwrin la. lu fi yàq jëwrin noonu. yàlla xamal ne man lu fi yàq jëwrin da nga yàq. kon ñu ngi fan. ñoo ngi nii ci yoonu ruutu Mbos bi. waaw. bëgg na mes même dugg ci maam Assawaala. dëgg la. génneel fa jaari Poroxaan. dëgg la naan fa doxtu duñ Poroxaan. dëgg la. barke Seexul Xadiim. lay lay la laaw. leeram ngi def ñoo tex taxaar. waaw waaw. suñ car mi dem fa Poroxaan. dëgg la de. naan fa ndox. dëgg la de. Poroxaan. Joroxaan. barke borom Ndaw bëgg. waaye cee ndoxam naawel ma. kon mbokki taalibe yi ñoo ngi ñëw nañ kon di dugg naawel dëkkub soxna Astu Waalo Mbàkke ce di dëkk bu doy waar xoolal ma rek ndeysaan guy yi ce sunu safar bi day kenn du moom tamit ndeysaan xoolal waaw bar bu soxna Astu Waalo ngoog ndeysaan xoolal mbokki taalibe yi fii la sëriñ bi bindee sindi di ñu teewlu مسكن الأخيار قائدنا بجنة الخلد يوم الحسر يرضى عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يرضى عليه صل وسلم دائما أبدا ومن قفوه ليوم الدين يرضى ndeysaan Sëñ Mor ak Sëñ Mbàkke di yow nañ noonu ba noppi ci xasida ak sindi di ci barab boobu nga xam ne fii la ko sëriñ bi bindee ginnaaw bi ñu jàngee ab lim